يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. mbokk yi ba ngeen déggee lii muy gàmmu Gassane la ñuy annoncé jëlee nañ digal ci xalifa général Serigne Babacar Sy Mansour yàlla na fi yàgg loolu te wér jaar ci mbokkam ma sunu baay sunu Serigne Mountakha Mbacké toogal fii Serigne toogal fii Cheikh Ahmadou Bamba. mbokk yi lañ leen di yëgal mooy gàmmu Gassane ñu ngi cee njëkkee suñu président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ngi ko yëgal di ko yëgal son premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi ko yëgal ak tous les personnels ñu ngi ko yëgal le président assemblée nationale El Hadj Malick Ndiaye ñu ngi ko yëgal. ñu ngi koy yëgal gouverneur bu Louga waaye préfet bu Linguère ñu ngi ko yëgal moom it ak commandant bu Linguère ak sous préfet bu Barkédji ñu ngi koy yëgal monsieur le maire El Hadj Logo Ka bu Gassane ñu ngi koy yëgal chef de village Ibrahima Ndaw ak mboolem tund Gassane yëpp. gàmm gi nag ñu ngi ko def ci ndigalu sëñ Babacar Sy Mansour waaye wàcc ci imaam yi Gassane yi nga xam ne ñoom la yàlla dogal ñu ne ca dëkk ba ñu ciy njëkkee imaam Ndiogou Niang ñu ngi ko koy yëgal imaam Mout Sow Gassane Ndaween ñu ngi ko koy yëgal. imam Maodo Sarr ñu ngi ko koy yëgal Serigne Mor Sy Touba Gassane ñu ngi ko koy yëgal alhaaji Seydou Bouyaka ñu ngi ko koy yëgal alhaaji Adi Touré ca Jaksa ñu ngi ko koy yëgal ak mboolem waa Gassane yëpp ñu ngi leen koy yëgal. ñu tuddee ko koo xam ne sunu soppe la sunu xarit la waaye di ndaw lu am solo ci tundu Jolof waaye di jàmbaar lool ci tundu Gassane itam ak li ko wër yëpp muy ku baax ku ñuy wax alhaaji Makhtar Wele Sow ñu gën koo xam ci Makhtar Sow mooy parrain bu bés ba incha allahu taala moom lañ ko tuddee ñu koy ñaanal yàlla bu baax yàlla doolu koo dëgëral ak mouvement am bi nga xam ne moom la tuddee Jolof Solution. Hadj Makhtar Sow nee na mi ngi ciy woo Serigne Djili Mbacké xalifa Serigne Modou Boussa Dieng nee na mi ngi ciy woo it Thierno Gertu Ardo Serigne Amadou Aïssata Ba mi ngi ko ciy woo. nee na mi ngi ciy woo itam soppeem xaritam Alhaji Magay Boy maire bu Xombal mi ngi ko koy yëgal. nee na mi ngi koy yëgal it monsieur le maire Ngor Jon maire bu Mbam mi ngi ko koy yëgal. nee na mi ngi koy yëgal itam sëriñam waaye jigéenam di soxna May Laat moom sëñ Abdou Karim Mbacké bokk yi yëf yaa ngoog Makhtar Sow woote na waaye itam waa Gassane ñi ngi woote seen bis le 22 février incha allahu taala yal nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm. Gàmmu Gassane nag le 22 la ci mois de janvier bi mois de février bi ñu nekk muy samedi bi di ñëw bu ñu ci yàlla yóbbu incha allahu taala ñu ngi ciy woo ñëpp nag bàyyiwuñu kenn fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina xanaa ñu ngi wax rek ci li nga xam ne mooy ordre du jour bi bés ba incha allahu xëy nañ bëgg koo ubbi alquranul karim buñ demee ba nga xam ne bi tàkkusaan nag ci la ñuy def cérémonie officielle bi nga xam ne bi ñu ngi cey woo ñëpp 5 heures lay commencé incha allahu taala buñ ci jógee nag incha allahu taala ñi ngi woo ñëpp nag Afrique bàyyiwuñu kenn diaspora bi ñëpp bàyyiwuñu kenn buñ limee rek dañuy juum wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di woo jigéenu daayira bi yëpp di woo waa Gassane yëpp ci jàngu tijaan yu ñuy amal le 22 février ci suñu dëkk suñu village Gassane ñu ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñu kenn. li waral toogaay bi nag ñu ngi ko parrainé suñu mag suñu xarit ku bëgg Gassane ku Gassane bëgg ku nawloo Gassane di Makhtar Sow kon nag ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn nde jot ne noon si on jiinde taki ɗum ko Gassane Tidiane naaɓe kamen noddi ɓe joɗini kam ɗo e Nelal Coumba Cissé kam neli kam ɗo mi joɗani ɗum ɗo Gassane naaɓe fof noddi e janngaji mumen ɗe ɓe mbatta le 22 février heɓe on nodda onen koreji fulɓe fof si takkusaan waɗi onon fof njalton ɓi mon waɗa parane ɗe janngaji woni Makhtar Sow jiɗɗo Gassane jiɗanɗo Gassane miɗo on ñaago onon fof to hay goto heddo le 22 février ngaron nangiron Gassane naaɓe nangiron Gassane Tidiane e janngaji mumen ɗi assalamu aleykum wa rahmatullah on jarama ñi ngi ciy woo nag jeunesse bi ñëpp surtout jeunesse bi ak jigéen ñi ñëpp nañu ñëw teew ci hadara bi ñu teel a génn parce que moom la ñu ubbee gàmmu gi mi ngi doon le 22 février vendredi na bu kenn des na ñëpp génn ñu def xadara boo xam ni ubbee ko ñaan yàlla jàmm ci réew mi ñaan yàlla jàmm ci Gassane ñi ngi koy defee nekk en face mairie bi ci diggante mairie bi ak hôpital bi waaye bàyyiwuñ kenn nag jeunesse bi yëpp nañ génn ak jigéen ñi Touba Gassane ñoom ñëpp ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñ kenn